dikkati na accident ba ca Wélingara mooy jàmbat ci réew mi tribune yéen kaay naan maan accident bu miti ñaari bakkan rotte di ay tout tànk yéen kaay des médias bi naan maan waxtu woowu diggante bal baag accident bu métti ba république ba nag dem ca Dakar Arena peuple ba di faatu ca Wélingara waxtu woowu moom premier ministre Ousmane Sonko ak président bu assemblée nationale dem ca basket ba ay élève ca Wélingara di jooy seeni ñoñ yoo xam ne faatu nañu Ahmadou Bella Diallo président bu mouvement ànd booloo defar suñum réew naan ëpp na te mënoon naa ñàkk yéen kaayub des médias bi naan kon en tout cas moom Moustapha Guirassy ministre bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi ma nga joxoñ nag baaraamuk tuuma ay responsabilité waxtu woowu yéen kaayub des médias bi naan man coow li dey ma nga ca SEDEPS fi mu toll nii ak ci média yi nga xam ne jot nañu daal ab financement Vox Pop naan kon taxawal ma ñëw fukki entreprise de presse ak ñaar ñoo am nag ndimbalu ADPME SEDEPS naan tension ñu leeral mbir mi mu leer naññi nag ndax ministre de la communication dafa bëgg a def tentative de récupération ba waxtu wi ñuy wax ak yéen amul benn fonds boo xam ne versel nañ ko entreprise de presse yi tant que nag 25% yi mobilisé wuñ ko consommé ko yéene kaay bi naan maan waxtu woowu Légicos Aïssatou Diop Fall ak SEDEPS ay recours yu mel ni tulleeg maale leen jël jébbal ko taatakaay bu kawe bi ajandi nan nag la nga xam ne mooy suspension bu entreprise de presse yi ba jëmi jamono yéene kaay des médias bi naan man en tout cas moom SEDEPS ma ngay naqarlu tentative bu récupération bi nga xam ne ñaaw na te ministre Aliou Sall di ko def yéene kaay des médias bi naan man ndimbal lii ci cadre PALES la génnee banque africaine bu développement moo ko daal di financé lii décembre 2021 la woon ak tey processus d'accompagnement ba ña ngi ko tàmbali octobre 2024 ak ay ndaje yoo xam ne diggante patron de presse yi la équipe bu projet ADPME ak cabinet Ibrahima Touré niki noonu it Alioune Touré amul benn yoon boo xam ne ministère de la communication dugal na loxoom ci mbir mi rawatina ci processus bi kon koppar gi nga xam ni jébbal nañ ko entreprise de presse yi barki Dembo Ndiaye jógewul ci état bu Sénégal waaye ay financement la waxtu woowu laas yéene kaay di ma xamal ne moom G7 day daal dinay tàbbal géej pacte de stabilité sociale bi nga xam ne xaatimoon nañ ko ndax nee na nag gouvernement gi dafa ñaabari yàkkamtee xaatim lu ni mel waxtu woowu nag jëlul benn yoon en compte seeni revendication tribune yéene kaay naan man secrétaire général bu SUTELEC bu UDEN ak bu SYTJUST ña nga naan pacte bii ñoom keccet leen ca seen yoon newu ca waxtu woowu état bu Sénégal moom tribune naan man ma nga ñaabaree Jeune Afrique bëgg koo tàbbal géej dàq ko ci réew mi l'observateur naan man juróom ci bombe judiciaire fi mu ne daal ma nga ca loxol pôle judiciaire financier après référé la bu Cour des comptes ci situation yu finance publique 2019 jàpp 2024 ku defoon tiital yéeni kaay Futurs Médias bi naan man téeméeri milliards ak fukk ak ñeent yu toftal ñeenti téeméer ci ay millions yoo xam ne ay sukuk SOGEPA la amul benn traçabilité budgétaire amul benn dossier ouverture de compte amul ordre de virement amul benn xaatim bu ministère des finances dépôt à terme bu téeméeri milliards ak ñeent fukk ak benn yu toftal juróom-ñett fukki millions ak juróom-ñaar lii lépp nag versé wuñ ko trésor emprunt international business IB banque bu Togo ak IB banque bu Burkina ak reliquat bu juróom-ñett fukki milliards yu toftal ñeent fukki millions daanaka ak ñaar yër nañ ko ca trésor gisuñu fa lenn ab certificat nominatif d'obligation boo xam ne xayma nañ ko ci juróomi téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom benn ci ay milliards lii nag impliqué société bii di Lansar Auto am na ci yenn ci certificat nominatif yoo xam ne ña ngi ko xaatim gannaaw présidentiel yu 24 mars bi ay convention de substitution yoo xam ne ay milliards la ñu xaatim kook ay société yi di Dermon Oil and Gas xaatim kook Imolan Motorland Computerland Carrefour Automobile Sored Mine ak yeneen ñor daal saf leen les fa naan man en tout cas FRDS di waa opposition bi dem nañu ca Genève vilipande nañ fa nguur président Diomaye ba mar day taali les éco naan man waxtu woowu haute cour de justice am nay limite de ña ngay jël na àq ak yelleef fi tàbbal géej ndax nag amul étape bu enquête préliminaire arrêté nag amul appel amul pourvoi en cassation Alioune Souaré naan texte yuñ sukkandiku jamono ji day tàbbal géej bépp égalité le point ci naan man waxtu woowu moom APIX day daal dinay tayle industrialisation niki noonu it xëyuk ndaw yi ci gel des zones économiques spéciales yi DG bu APIX Bakary Sega Bathily daal dinay tàbbal géej yenn ci zone économique spéciale APIX nag daal di dugg ci ndëgg sërëx goo xam ni maar day taali tàbbal ci niki noonu it yenn ci industriel yooyu les zones wala GESIP ñu taxawaloon leen nag ngir encourager ay investissement ci wàllu manufacturier yombal accès ci wàllu foncier industriel ga waaye tam taxawal ay xëy ci réew mi transformation locale mën a am création bu valeur ak bu compétitivité mën a am rawatina ci export ga waaye nag lii lépp lañu daal di jël ñaabareeg moom tay la tàbbal géej Walf Quotidien naan maan nga jàppit ne APR daanaka léegi mu jeex daal démission yaa ngi ca mel ni tulleeg màlle parti au pouvoir ba nag daal di jëm ci faatu goo xam ni lam-laamee
ko gàtt xel la ndax nag ña nga ñaabari jëm ca waxtu woowu ña ngay setal seen der tribune yéen kaay naan man les amis de Modou Gueye ña ngay andi nag dëgg teg di laaj nag fi mu ne kan moo mere ba futt ba Modou Gueye mii ndax ña ngay xam le ni am na ñoo xam ni daal ña nga làqu seenu ruqu bëgg yàq deram ba maar de Italie ña ngi ko tuumaal fi mu ne ci coowal carte d'identité yoo xam ne dañ caa luubal ay suuf waxtu wa nga xam ni moom Mamadou Gueye mësta servir Guédiawaye ci coowal assiette yu ministère de la justice yi ña ngay xam le ni nag ab décret moo ko joxe te jamono jooju moom Mamadou Gueye jiiteegul woon sax domaine laas naan maan ak lu mën a am moom Ousmane Sonko day ma nga woon ca dàkk bu Medina Gounass ba def na fa ay promesse yoo xam ne bari na moom premier ministre ba xam le ni ab ligne de crédit dees na ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo di culte yi te fas ko yéene nag boole nag ci budget 2026 le quotidien naan maan waxtu woowu René Capté Bassène de mi ngi ci xiifal goo xam ne maar de Italie daal dinañ koy transféré ci pavillon spécial l'enquête yéene kaay naan man wax war na ci accident yeeg premier secours yi fi mu ne nag daanaka sunu laati kaafuk système la ñaari faatu am ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ci blessé ca Vélingara ñoom famille victime yi nag fi mu toll nii ñi ngi ci choc ba maar de Italie askan war nag rafet lu taxawaayu ñay faj donte nag ñeenti téeméeri junni ñay yeewoo foofu ca département ba amuñu lu dul ab centre de santé docteur Aminata Diop yéene kaay bi naan man ma ngay alerté ci ñàkkuk jëfandikoo kaay yi nga xam ne mi ngi am ci service d'urgence yi nekk ci réewum Sénégal direct news naan man ñetti procès yoo xam ne war nañ leen réviser te ñu fas yéene dugg ci taarix mi ngi téléchargé wu ci réew mi bu Omar Blondin Diop bu Mamadou Dia bu maître Babacar Seye Sud Quotidien naan man monseigneur André Guèye de installé nañu ko 5e archevêque métropolitain bu Ndakaaru samp nañu ko Le Soleil yéene kaay naan man taarix gu yees ubbiku ci monseigneur André Guèye mi nga xam ne installé nañ ko def ko archevêque bu Ndakaaru Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu ci ñoŋal tourisme juróom benn fukk ak juróom ci milliards ci investissement def nañ ko ci complexe immobilier boo xam ne war na daagu ca Saint-Louis Fortune Capital SA ci partenariat am ak ay acteurs stratégiques yu ci mel ni groupe Onomo ak cabinet Atepa waaye itam sine qua non ñoo joxante mbagg ngir taxawal boobule complexe immobilier waxtu woowu Walf Quotidien daal di may xamal ne ay financement américain ci Afrique day Trump daal dina koy dakkal gannaaw USAID dakkal na fat dakkal baat ab perte boo xam ne xayma nañ ko ci juróomi téeméer juróom fukk ak juróom ci millions de dollars moom continent bii di Afrique war koo ñàkk Les Échos yéen kaay naan man toogal riigul ma xamal la ni génn waay goo xam ne dafa yoroon benn laxasu yàmbaa moom la benn agent bu police taxawal gannaaw ba ko agent ba bëggee fuye mu jël loxol agent ba matt ba maar day taali fi mu ne tëj nañ ko ñetti weeru kaso ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm